Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nar a vaar kii di Mouhamadou Lamine Massaly ci opération rëbb sàcc gannaaw ci biñ ko gisee ci benn vidéo ci benn meeting bi nga xam ne nii doon na ko def mu yoroon xaalis bu bari teg ko ci benn table di ko séddale nit yi mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan vidéo bi dem ba abonné ci. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Président Khansal mi koy jox 20 millions président Massaly mi koy jox 20 millions président Khansal mi ngi nii mu ne fan kenn du ko jeex 20 millions yaa ngi nii président Massaly ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam dafa désolé waay pouvoir bi la woon. mais c'était ça ñu fi jógee tey dem ànd ak Macky Sall mais prébande ak sinécure ak couverture maladie moo leen fa yóbbu parce que c'est des gens qui ont des maladies congénitales moo tax ñu ànd ak Macky Sall. maladie congénitale. oui mais gëmuñu ko jàngoro ju ñu am prise en charge état rek ko mun a faj. ñoom moo waral ñu dem gelwaal gi. ñoom ñu transhumé. maa la wax lii. dañoo feebar non du ñu ay góor xam nga nit soo yoree njaboot yore doom. yore jabar yore ay mag ay rak ak ay soppe yenn yi war nga ko jomb soxna si c'est le pouvoir divin et éternel. mais yaakaar ku yore maladie comme ni nga wax nii maladie congénitale dina tax mu jógee fii dem fële. kuy teg natt du suñu borom amee jeex na am na ñoo xam ne gëmuñu ko am na ñu gëmul yàlla loolu mooy wax ji c'est ça le problème. kon ñi dem daal dañ cee gisatul seen bopp. du nekkul waaw mais dañ cee di gisatul seen bopp gisatul dañu sax gëmul fi ñu jëm. prébande ak sinécure couverture maladie lañ fa yóbbu prise en charge malade. prise en charge buñ fa jógee loolu bu fa nekkatulee keneen ku ñëwaat dañuy ànd ak moom y a des gens qui sont nés comme ça qui sont nés lâches man sama wax. mais est-ce que peut-être vision bi. xeexu président Macky Sall da nga ciy dem ba jeex. wax nga ni même bu bëggee renouveler troisième candidature da nga ciy ànd ak moom loolu nga wax tout à l'heure ndax mën nga ko confirmer. Papa Ngagne la may confirmer damay balaa may dëggal loolu Genèse laay ñëw. xam nga nag moo tax ma ne la man du saa su ne laay wax saa su ma waxee kenn du ma démentir moi je suis membre du Front de Résistance Nationale j'étais ñun ñëpp ñu toog réunion permanence sur le président Pape Diop. moi j'ai Macky na dem Macky na dem. na dem mais tu aurais dû me demander fan la jëm. non attends Massaly waaw fan la jëm. 2035. voilà c'est dommage quoi kon bi ngay ànd ak sa nawle yi ngeen di xeex Macky Sall na fi jógee na dem boobu yow sa xalaat moo nekkoon na dem 2035. ñan ñoo fa nekkoon mais. non xam nga non doit tout aujourd'hui man sama lignée amul workat sama lignée amul goredi je suis un descendant de Soundiata Keita ñun suñu famille amul kuy wor amul kuy wor lépp lu ma am Abdoulaye Wade la. et rusum. yéen xarañu leen yéen journaliste yi fu ne yéen da ngeen a xarañu. yéen a xarañ yéen a xarañ nit bu posé benn jalon da ngeen di xuus dem ba jàll. dinaa continuer di défendre le président de la République Macky Sall. dans la plus grande loi mais compétence ma fa teg compétence ma fa jàmbar jàllal feneen moo gën. et c'est à refaire pour soutenir le président de la République je le ferai. tey man fi ma Wade di jëlee dama ko xam. man sama baay deewul ba ma doon ko lu ma am Ablaye Wade laa koy santé di ko gërëmee et je pèse bien mes mots fii ak mu ngi dund jomb naa ñu dégg ma beneen parti politique. transhumance yi doo ci bokk. jamais de la vie li tax ma ne jamais fii ak Ablaye Wade ngi dund laa wax du ma bàyyi mukk parti démocratique sénégalais su ma fi toogee tey Ablaye Wade dama fi bàyyi man je pèse bien mes mots. parce que moo tax nga toog. man ganaaru kenn nenul Massaly
man ganaaru kenn nenu ma. Ablaye Wade moo tax nga toog du parti. man li ma wax lu leer la man Wade laa Ablaye Wade laa moom laay jàppale moom laay taxaw jàppalewu ma kenn man Ablaye Wade laa je suis Abdoulaye Wade man lu ma wax lu leer la ma am tey la ma suñu borom dénk c'est par la grâce de Maître Wade donc je lui encore une fois pour dire à Macky Sall que nous préférons vivre que nous préférons mourir debout que de vivre à genoux. Et nous n'accepterons pas, je dis, il n'y a pas une dictature rampante au Sénégal, mais c'est une dictature visible et réelle que les Sénégalais et les Sénégalaises ne cessent de vivre. J'en profite pour demander à l'assistance de se tenir debout pour demander à Karim Wade de venir régler le problème du Sénégal. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo kii mooy Mouhamadou Lamine Massaly PDS la nekkoon jëloon Ablaye Wade ne fekk Ablaye Wade mu ngi dund du mës a génn parti bi nga xam ne nii mooy parti PDS ne képp ki nga xam ne nii jóge nga ci yeneen parti yi dem transhumé parti bii nii di APR di Benno Bokk Yaakaar couverture maladie universelle moom moo tax nga dem fa ndax da nga bëgg faju te feebar bi nga am ni yow sa alalu bopp mënoo ko faj kooku noonu tey moo dem ba wëlbatiku ba transhumé ba dem ci Macky Sall teg ci yor xaalis bu bari di ko séddale nit yi ci opération rëbb sàcc nag gannaaw président Bassirou Diomaye Faye dafa wax képp ki nga xam ne nii jël nga alalu réew bi na nga ko delloosiwaat ci réew bi Mouhamadou Lamine Massaly tey jii nii xaalis bi nga xam ne nii moom nga doon séddale ak arrogance bi nga xam ne nii moom nga amoon ci jamono ji nga xam ne nii yaa ngi nekkoon au pouvoir di yàq lu mel ni xeme président Ousmane Sonko di def lu la neex gisoon nañ fi benn manifestation bi nga xam ne nii amoon na fi yow nga yoroon sa pistolet génn di menacer ñi nga xam ne nii ñoo doon manifester tey jii nii nguur gi nga xam ne nii nag mooy nguuru Macky Sall jeex na comme ni nga ko waxee woon nguuru yàlla kese moo dul jeex. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du rombi nopp. te gannaaw premier ministre di président Ousmane Sonko démb taxawal na gouvernement am ñu ngi ñaan ministre de la justice mu topp ki nga xam ne nii mooy Mouhamadou Lamine Massaly ci acte yi nga xam ne nii def na ko muy benn ci kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu yu ñaaw la ay kàddu yu tegg neewul la teg na ko ci président Ousmane Sonko ak génn bi nga xam ne nii génn na ko di séddale xaalis publiquement ñëpp di ko gis ñu laaj ko xaalis boobu noonu fan la ko jëlee ak menacé yi nga xam ne nii doon na ko menacé nit yi Mouhamadou Lamine Massaly nag yow nee nga doo ragal fi nga dëkk xam nañ ko te yow doo jóge fi nga dëkk. dëgg du rombi nopp. ñu ngi ñaan comme président Bassirou Diomaye Faye nu mu ko waxee képp ki nga xam ne nii jël nga alalu réew bi nga delloosi ko ñu ngi ñaan procureur def liggéeyam di ñaan OFNAC IGE Cour des comptes ñu topp ñi nga xam ne nii ñooy sàcc yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall sàcc alalu réew bi ñu delloosi alalu réew bi ci askan bi projet bi nga xam ne nii muy projet Pastef ñu mun ko teg ci yoon wi nga xam ne nii moom la président Ousmane Sonko bëgg ba sénégalais yi topp ko ci sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.